asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen mbokki jullit di mbokki taalibe yi ñoo ngi leen ziar di leen jaajëfal ci topp bi ngeen ñu topp fii ci Khelcom Vision laataa loolu nag ñu ngi lay ñaan fekkee gën nga ci page bi nga abonné bés kolos bi ngir lépp luñ fi dugal di nga bokk suñu koy njëkk a jot kon ñu dikk ak yéen ci naafila ak weeru koor gi kon ñu ñëwaat ak yéen ci naafila guddik ñaar fukk ak benn ci weeru koor gi naafila gi nii la tëddee ñeenti raakan la kon ñaari sëlmal lay doon bu ci nekk nga jàng fatiha benn yoon lixlaasi ñaar fukki yoon kon loolu mooy naafila tey gi ñu bamtuwaat leen ko ñeenti rakkaan la bu ci nekk nga jàng fatiha benn yoon lixlaasi ñaar fukki yoon kon loolu mooy naafila tey gi jërë ngeen jëf ba suba ak jàmm ci beneen naafila incha allahu rabbi wasalaam